kemer bi ñono ndessane kemer bi ñono kemer bi ñono kemer bi ñono dafa ay non xale mbor mbor bi da nek bi fi nga xamne moy mburgel bu ko be 52 bu mburu dalba ngalay bëgg jël siar bër da ba lena sa yalla ci concentration bi am dole xaar rek wala ba xam na mi li jël ci portable bi dinaaw bi adversaire am duggé ci bir mo wi su ndor sa gëna ci portable la mom talfa am lamuy wacc am na ko wax ak wala kan lay waxal waye ñakul ni ménager bi lay wax ak mu jox prison bi war solo sponsor bi dañ ci taxaw mo wara bari ci su ndor lopi sa bala gay ndame ni kbi wogal la ne ba tan la wala age mari day sa sa gëna ci portable bi ko moy tam fa bi do joko ma la gëna woni ko extra ma ci bundu ki bi da la ko wara defé mais sama gay mo la ñëwé mu waro don ko février seren bari buñ ko tegle won le premier mu don roi seren mu nek roi seren inshallah rek non la ñëw le premier sen digënde yusuf nur buñ daana jamm ak salam rek ñaan yalla sutura ñu inshallah sen du wigé dina yom wala wa mu do yom mais dañ ngay kem rek may dina ko gëna tegeer fu sa do français la français la mais non lu la jëmay wax fu lesa tay ñepp ak yeen
Mérite, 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 quoi? Frappe et la poignée, mérite. Condamnation. D'ailleurs,